Hallelujah.
ok jërëjëf kuréelu Cheikhoul Khadim Guédiawaye njàng mi am na solo lool tànn ak pëseef ñu ñaan suñu borom fay leen ngeen gi fay te taxawu liggéey bi moom àgg fa ngeen bëgg a àggale ci barke Cheikhoul Khadim kon cant gi moom dañ koy boole képp rek koo xamante ni teewoon nga ci jataay bi ngir ànd ak ñu dundal gi du ko tàmbalee ci kuréel kaat bi nga xamante ni ñoo tàmbali njàng mi muy kuréelu daara ji tag gi sëñ Mamour bi nga xamante ni moo doon amal waxtaan woowu comme ni ñu koy waxoon rek ci njëlbeen ñu ngi koy ziare bu baax a baax di ko ndokkeel te ñaanal suñu borom taxawu ko kon day mel ne suba incha allahu taala ñu ngi fas yéene ànd ak liggéey bi ñetti kuréel kon xam naa day mel ne liggéey bi day teel a tàmbali comme ni mu teel a tàmbali tey bu sëfër jotee rek dinañ ko tàmbali ànd ko kuréel bu daara ji nekk fële ci Tivaouane Peulh ak kuréel Matlabu Chifa yi Guédiawaye enseignant ak kuréel Majmahun Nurayni bu Kaolack kon ñoo ñi nga xamante ni suba ñoom lañ bëgg a àndal liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii ci daara Hizbut Tarqiyyah Daara Xudoos kon ñi nga xam ne bu ñu wàccee